soo xamul na nga mandu baax day mandu looy wax na la leer bu baax day mandu yow xamuloo fekki woo gëstu woo te laajte woo fekk wax nga taw ko ba mu law ku nekk naan du ngi def lii du ngi def laa waru laa diw nii la mel waa diw nii la mel te leeru laay doo yoru waaye si bëy gaay nettali jotali fent waxtu la leeru nga di si bàkkaar nañu maanu di seetlu waaw nañu maanu di gëstu baamu leer soo xamul na nga maandu bu baax day maandu looy wax na la leer bu baax day maandu waxtaan ak kër des waxtaan na say des wax bu lawee mën naa dem fu ne nañu maandu xamoo na nga maandu bu baax day maandu yoo ngi def lii yoo ngi def laa waru laa diw nii la mel waa diw ne la mel te leeru laay doo yoru waay si bëy ngaay nettali jotali fent wax yu la leer si bàkkaar nañu maanu ay waay seetlul te ñoo maanu Sénégal lañu moytu mu riirandoo yee dañuy dégg di wax duñu wax ñoom lu leen leerooy nañu maanu Ousmane Gueye te ñoo maanu wax ju nekk kii gaaxa moo solo yow ku mu man di doon li nga wax di nga ko wax fee bilaay Ousmane bàyyi jaare li nga wax nga jëfee tax ku ne li nga wax di nga ko wax fee root ma di la way di la way di la way di la way càmmiñal Nogay ak Awa Faal ak Seynabou Lay Adimo Bamba Faal bàyyi ruuma lay woo waaji doo dox ci coono yi Muhammadu Badiane Sakro Wali Bayu Wali Mane Shiri Ndey Numbe mi Kida talul jooy Abdullah Wan Shiri Raki Wan Dor war lan la xamee duguloo Sénégal ma sëriñ naar Touré dar man ku bi ma daram daaw dimb ni yaay deni du ma la ma sa faate ay waay nañu wàññi wax te yokk juuti ndax li nga wax fii di nga ko wax fee wax nettali jotali fent waju la leerul nañu maandu nettali jotali fent waju la leerul waaw nañu maandu